salaamaaleykum mbokk yi tey ñu ñëwaat ci seen série Laravel en wolof donc tey dañuy xool benn fichier bu am solo ci application Laravel muy fichier env. Donc pour rappel rek ñu defaat rappel ci ni ñuy lancer serveur PHP artisan ser pour ñi nga xam ne ni dañ koy fàtte donc loolu la ñuy def pour lancer suñu serveur. Maintenant fichier bi moo nekk nii donc mooy env mooy environnement wala environment ci anglais. Donc fichier bii moo ñuy permettre ñu configurer suñu application donc lépp li nga xam ne ni configuration application bi la rek si fichier bii nii la nekk. Donc li ko demee ne turu application bi wala turu projet bi yoo am tey suñu turu projet ñun mën nañ def égal gestion commande exemple. Donc lii mooy suñu turu application. Maintenant nan lay fonctionner fichier bi suñu demee si suñu fichier suñu dossier app dossier dossier conf app am nañ benn fichier bu tudd app. Donc buñ demee suñu fichier app ñu dugg foofu ñu wàcc donc ñooy gis fii ni suñu variable app name. Donc app name par défaut Laravel lay jël par défaut maanaam su fekkee ñun fii defuñu fi dara c'est vide su fekkee fii dafa vide égal vide lañ def maintenant variable bi day jël Laravel par défaut comme valeur noonu lay fonctionner. Maintenant ñun suñu defee gestion commande donc suñu application gestion commande lay tudd. Donc lii mooy environnement bu ñuy liggéey ñun ak ñoo ngi liggéey en local wala en production. Donc suñu wàccaatee fii ba léegi ñu ngi gis env app env environnement ñu xool fii par défaut production lay jël su fekkee ñun defuñu fii dara joxuñu ko benn valeur mais ñun buñ ko joxee local donc day jël local par défaut. Donc app key bi moom mooy gérer clé application bi. Donc debug app URL lépp moo ngi ci fichier app bi bu ñu wàccee leen gis loolu lépp ñu ne app debug égal false par défaut lay jël. Donc même chose que fii ni app URL bi même chose que app URL bi moo nekk ni localhost. Fekkoon tey dañoo déployer suñu application donc app URL bi dañ koy changer. Donc loolu moom mooy partie bii ni. Maintenant deuxième partie bii ni partie bi ci gën a amaat solo mooy suñu configuration de la base de données maanaam suñu base de données bi fii lañ koy configurer. Tey suñu bëggoon connecté wu ak suñu base de données dañuy ñëw ci nga xam ne fii mooy partie bi ñuy gérer base de données. D'abord DB connexion fan lañ koy yore pour nañ tëj app nañuy ñëw si toujours ci config si dossier si fichier database bu ñu ñëwee si fichier database ñu wàcc xool donc par défaut ñun MySQL la ñuy am comme fichier de connexion donc MySQL lay jël par défaut. Donc am nañ tamit yeneen type de base de données yi ñu soxla par exemple SQLite bu fekkee moom la ñuy jël comme base de données mën nañ ko déclarer fii mën nañ ñëw fii ñu jox ko type de base de données bi ñuy bëgg a utiliser. Su dee MySQL la ñu jël MySQL su dee PSQL ñu jël PSQL su dee SQL SRV aussi ñu jël ko. Donc ñu ñooy xool type de base de données bi nga xam ne moom lañ soxla ñu ñëw def ko fii. Maintenant DB host bi mooy suñu machine bi soit mën nañ def localhost wala ñu def 127.0.0.1 su nekkee en local la ñuy liggéey. Port bi donc am na ñoo xam ne seen port mën na nekk 3308 am ñoo xam ne seen port mën na nekk 3306. Maintenant moom da koy spécifier fii day def fii da lay jox fii ni suñu nekkee MySQL ok dañuy jox fii ni par défaut bu fekkee ñun defuñu fii dara 3306 lay jël su fekkee def nañ dara tamit loolu lay jël. Ok bi ci des mooy suñu turu base données bi nañ def am gestion votre ñu jox ko fii turu base de données bi. Maintenant username bu
fekkee ne sa base de données par défaut route nga ko bàyyi nga def route amul mot de passe nga bàyyi ko noonu su fekkee am na mot de passe nga def mot de passe bi nga bind mot de passe bi nga xam ne moom nga def foofu noonu nga def passé arobase 1 2 3 bu fekkee yow loolu nga def suñu fekkee nag sa base de données defoo ci benn configuration mën nga ko bàyyi. Donc de même que broadcast, donc pour gérer broadcast c'est même chose da ngay ñëw ci fichier broadcasting puis tamit tout ce qui est broadcasting fii dañ koy gérer donc même chose la même configuration la ñu bëggee def tamit envoi de mail aussi même chose donc lii mooy gérer tout ce qui est mail donc tout ce qui est envoi de mail fii dañ koy gérer même chose dañuy ñëw fii ci fichier mail même chose ñu def fii suñu ñu xool configuration yi nan lay demee fii en fonction suñu besoin ñu jël loolu noonu appliqué fii nii def configuration yi donc fichier bii nii daanaka moom moo nekk application bi parce que lépp li nga xam ne mooy base de données lépp li nga xam ne mooy turu projet bi lépp fii lañ koy gérer donc loolu moo nekkoon vidéo bi tey